tey dinaa leen indi mbir yoo xam ni bari na njariñ lool te vidéo tay bi li tax ma gën a bëgg nit ñi teewlu ko sànq damay waxtaan ak ndeysaan benn gone jàmbaar la mu may expliquer benn histoire bu daw yaram ma ne ko demal nga wuti xaalis waaw ndax ba ma waxee atam wax ma li mu bëgg ma ne ko loolee man mii jaar naa ci say moroom jaar nañ ci waaw te ak àdduna ñoo ànd ndax kuy rëbbu da nga sooy waaw waaw góor guy rëbbi ji da nga sooy te nag dama leen di jox benn mbir soxna la bëggoon ma am yu mu ko expliquer mu teggi tànkam te gëm naa ni li ma wax te ni mu ko dogoo dana teggi tànkam dox ma ci dox ci incha allahu taala waaw te déggante nañ ndeysaan téléphone ñu waxtaan wu daw yaram waaye da di gone yooyu mënul ñàkk ndax ku doxaani ñu dàq la wolof danaan doonne danga koo doonnee sa baay képp waaw ku doxaani ñu dàq la njëkkeewoo ko danga koo doonnee sa baay waaw ndax ñëpp a ciy jaar képp kuy góor waaye loolu mooy dooley góor waaw dégg nga ndax jigéen ak góor ni leen yàlla bindee dafa wuti góor bañ na ko ba jëm li mu mën a amee ay tuutànk nii lay def day rëbbi dégg nga jigéen li mu mën a amee ay tuutànk nii lay def day xaar kon nag kii xaar ak kii rëbbi mënuñoo bokk ay risque dégg nga kon loolu bu mu découragé loo gone te ku amagut dem di wax ak jigéen loo fa dégg yaa tooñ sa bopp ndax jigéen tey dafa war a am lu ñu yaakaaree góor gi mu mën faa toog ndax garab gu la sutul nag wolof danaan du la may kenn te boo tane wut ka ngay dem di wuti ndax nag ànd gi dàq mooy ànd ak sa morom waaw ànd gi dàq mooy ànd ak sa morom waaye ñu bàyyi dëkk ci gént dëgg la alal du sëy waaw taarib du sëy waaye li am solo mooy tey am na wax yoo xam ni bu la ko ña waroon a taxawee alal du sëy taar du sëy tontoo ngay gone gu góor di door a soggu sax dund dalee xàddiloo te mënoo leen gëmloo wax joojee waaw ndax nag wax li muy rëy benn jëf a ko man benn jëf a ko man benn jëf nee nañ dindu na junniy wax kon nag tey boo ñëwee ak xiiwal li ma gone gu jigéen jenn waxoon ne ma ñëwoon di ko bëgg ndeysaan yàlla nattu woon ma ci nuy waxtaan mu ne ma yow ñoo sant ma ne ko ñang mu ne ma géwal nga ma ne ko déedéet géer piir laa mu ne ma ne ko waa yow su ma doonoon géwal lan la lu nekk ci géwal ah diine de waxul loolu suñ maam yee ko doon def di nappaate rek te géwal ak géer amu ci njariñ ndaxte bu nekkee wax rek ajuwul géwal ak géer ndax kii day jottali rek liggéeyam la waaw tey kii doo laaj kii nodd ci jàkka ja bilaal la de doo ko may sa soxna déedéet danga cay bég kon nag kii day jottali rek danga naan kay ab tëggkat ngay laajte kuy tëgg du ma ko may sama soxna waxuma la tëgg yi kii mais kuy tëgg ka fecc du ma ko may sama doom wala loolu waaye nag bul ci laajte géwal ak géer bu fekkee géwal la nekkul ci tëgg ak fecc duggoo ci teexax ma ne ko yow dama lay dimbali Wally Seck bu ñëwoon bëgg la est-ce que di nga ko nangoo sëyal mu ne ma bokkul ma ne ko mooy caaxaan ji waaw mooy caaxaan ji waaw kon yooyu amul ci njëriñ waaw dégg nga li am solo li ma bëgg a dénk xale yi mooy ut leen lépp luy ibbi wërsëg te li tax may indi tey vidéo bi dafa amit koo xam ne dañ doon waxtaan ci wàllum tabdil dégg nga ma ne ko képp ku ne la am na waxul dëgg man sama wax moom daa naqari waaw mu am nu mu waxee ak man ma am nu ma waxee ak moom waaye wax ji nag dépassé wu benn yoon waaw ndax man moom wax képp ku ma dépassé dama ci sant yàlla ndax man ki nga xam ni tey laa mënut a defal mooy ki ma romb faale wu ma waaye ki ma romb faale ma mën naa defal moom man ak moom ñu wax ñu werante ci si xam-xam mu ne ma moom xam na ñu koy def te def nañ ko si kanamam waat waxu nangam ak nangam ma ne ko cheikh bi mu ne ma naam ma ne ko amul waaw ma ne ko amul tabdil amul xale yi tabdil bi gën a wóor laay joxe mooy lan mooy ñàq jël yi liggéey mooy tabdil bi gën a wóor boo fi bañee tardeel sa bopp nit da ngay nekk ci dara ba dara fekk la fa yooyu nit bu ko xamee ak sirru bu ko nit xamee du tëb di la ko jox yooyu li si ëpp yàlla mooy dogal ilham la ko wala nga tëdd di nelaw nga gént gis ko wala nga doon nitu yàlla wala kilifa feeñu la wan la ko noonu la ko yàlla di xamalee jaam bi nga xam ne wërsëgam la te li gën a wóor loolu yëpp mooy liggéey mooy tabdil bi gën a wóor liggéey nag boo ko déggee waxuma la ngay liggéey di kër ndax bu fekkoon liggéey rek kay maye
koñ boo dem maçon yaa fay ëpp xaalis wala yanukat yaa fay ëpp xaalis wala apprenti yaa fay ëpp xaalis dégg nga wala waaye yàlla dafa dogal yabu ma nag maçon yi am na maçon yi am waaye nag Sénégal dañoo baaxoo gis maçon ci ñàkk moo tax ma waxee noonu ndax damaa bëri xaritu maçon te dama ko fee waxoon benn suuf nit di ma ci reetaan waaw daal di may woo ne ma yab nga ñu lool te mooy tabax sama kër ay bañ mu saboote bâtiment bi moo tax xaar ma raay ko ci vidéo bi kon maa ngi lay siyaar bu baax sa waaj waaw kon yooyu am na solo trop te nit ñi nañ ci bàyyi xel léegi nag ñu ñëw ci secret bi moo tax waxtaan bi li tax may waxtaan ak yéen te di leen conseil ndax bopp bu amul dara alal fees ci loxo ja da koy gaaw a ñàkk ndax nit nga ñàkk dara te xamoo ko moo gën fukki junni nga am ko te xamoo ko waaw kon nag loolee dafay baax loolu duñ ñëw rek jox leen secret ndax secret yi mën naa bëri te boobaa doo leen xam valeuru secret yi moo waral waxtaan bi mooy njëkk ndax docteur sax boo ko seetee li si bëri si psychologie la lay njëkk a faj psychologie mooy xelu doomi aadama mooy ni mu ñëwee nga dalal ko ni nga waxtaanee ak moom ni nga dindee ak ni nga ko réconforté mooy réconforté tubaab ni mu noonu la koy waxee su ma juumul ba mu dal loolee mooy li si am njëriñ waaw kon nag yooyu dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax te di jëfandikoo secret yi nga xam ne moom la fi mag ñi doon jëfandikoo ki nga xam ne wërsëg rek la bëgg mu gane ko te mu sax ci moom te du dagg ba abadan sànq am na lu ma joxe si TikTok bi boo leen demee di ngeen ko fa fekk mais waa TikTok dee leen abonné fii ña nekk si TikTok bi dee leen partage yéen ñi nekk fii dee leen partage vidéo yi ñi nekk si TikTok bi ñu ñëw di seetaan vidéo yi ndax waxtaan yi njëriñ ji si topp kenn xamul nu mu rek dangay fexe nga wut juróom-ñaari xobu pofton nag la nit ñi desee xam lii duma ko joxe TikTok yéen rek a koy am waa YouTube waaw nga wut juróom-ñaari xobu pofton bee benn code laa leen joxoon ndax TikTok ñi ci bëri moom daanaka ñaar ñett ñu commencé weer bi moo tax man ak yéen dañoo xamante waaw yal na yàlla taxawu leen waaw ci yéen laa fàttali waaw léegi nag su ko defee temps yii TikTok a leen ëppoon sens ma fay def vidéo bàyyi leen kon nag lii dama koy defalee seen xol xob bu nekk da ngeen ci bind tabbat yadaa abii lahabin wa tabba baatu ba bi moom ngeen di baamu 77 ba xob yëpp mat bu xobu poftoon yëpp mate ngeen teg ko ci ker ba mu wow boo leen ko tegee ci ker ba mu wow ngeen jël ko baxal ko di ci sangu juróom-ñaari fan xam nga waa TikTok benn fan yéen nag juróom-ñaari fan ngeen koy sangoo yemut ak dara kon nag na ngeen ko fonk te jëfandikoo ko gis nga loolu mooy sangu mos sangu léegi mos léegi boo sanguwaatee léegi mosaat léegi sanguwaat léegi mosaat léegi waaw kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax beneen bi nga xam ne nag moo gën a tax vidéo bi waral mooy ministre des finances moom la ko mag ñi di woowee mu isa waqaatil waqeex wala fexeel xool ku set ku sell koo xam ne leer la leen ku dëggu la ciy mbiram waaw du la bindal di dem mu arafo la nanga mu bindal la wàqee juróom-ñaari yoon alam nasara juróom-ñaari yoon jëlal loolu nga teg nale nga dem uuti ji parfum bi ñuy wax sikki gerlañ nga jël nga teg ni nga wut xobu siddéem ñaata xobu siddéem ngay wut 77 nga boole ko moom ak sikki gerlañ bi di ko sangu lendi ak sodi def ko juróom-ñaari fan arrêté xam nga looy génnee sarax tàndarma ñaata 3 kilo gis nga lii boo ko sangoo ba génnee tàndarma ji yow da nga foog ni yow yàlla dafa bloqué woon alal jëri jekk saay bif ko mu toj dalay ñëwal laylan wa naxaral man dama ko def am lu ma ci gis moo tax lii yemut ak dara te gis nga ndeysaan bind gu bari bind lu ndaw te am ijaabaa ko gën damaa dem ci kilifa mu ne mu binda aliw juróom-ñaari wàqe nga boole ko juróom-ñaari alam nasar daal di may jox sarax bii ma demaat ci kilifa mu ne ma aliw bindal benn wàqe ak benn alam nasar man nag fa laa yem waaye nag bu leen yem foofu ndax man foofu tolluwaay la moo tax ma yem waaw yem leen fi ma leen wax loolu ni ngeen ko jëfandikoo yàlla na ci yàlla def barke wallaahi yéen naa leen am eau de javel bi nag disponible na maa ngi koy wécci ko 70 000 waaw li tax gis nga ubbeeku moo am njëriñ yàlla na yàlla barke jële ji mucc mos yàlla na yàlla def si barke
ba suba incha allah abonné leen partager vidéo yi like baax na